suñu gis-gis nag mooy ñu jàppale ñi fi nekk te sénégalais yi wóolu leen 54% des sénégalais yi jox leen seen carte votel leen ne si ñoom lañ am yaakaar ne Sénégal mën na fi doxee soppeeku soppi xar kanam. ñu gis seen taxawaay aussi bi ñu ñëwee ñu wane ne ñoom dañu jiite 100% des sénégalais maanaam le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye est le président de tous les sénégalais. beneen yoon aussi ñu gis effort yi nga xam ne ñu ngi koy def acte yi nga xam ne ñu ngi koy posé donc ci lépp loo xamante ne rek dina indi jubal ak jubbanti donc vraiment gis nañ ne ñu ngi ci liggéey bi moo tax man li may wax à tout le temps sama combat fi mu nekk nii mooy di inviter sénégalais yi di leen woo di leen sensibiliser pour kenn ku nekk mu xam lan mooy responsabilité am ci réew mi kenn ku nekk mu conscient gëm ne Sénégal li koy defar moom foog mu bokk ci waaw Sénégal tool bu ñu war a béy la te foog ñu béy ko te ñun sénégalais yi buñ ko béyul kenn du ko béy waaw c'est une équipe boo xamante ne dafa nekk en marche ku nekk am ci benn rôle boo joué ku nekk am sa partition te foog nga joué ko kon li ci ëpp solo mooy ku nekk na fexe ba ëllëg bu Sénégal doonee wëy wu ñuy wëy bu ñuy wëy wa nañ ko ci tudd waaw loolu nag mooy doon après sa fierté say doom say sët ak ku mënti doon waaw li ma gëm nag mooy Sénégal dina dem incha allah. parce que ñii ñu ko dénk muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak ñi ñu àndal pare nañ pour liggéey waaye nag liggéey boobu ñoom duñ ko mën a def fekk ñun le bas peuple ñun le peuple lambda ñun ñi nga xam ne ñoo leen voté loon wala ñun ñi nga xam ne ñun la ñu jiite muy tous les sénégalais nag parce que le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye est le président de tous les sénégalais kon jàppale leen ngir mission bii yàlla dénk leen mu réussir mooy jàppale suñu bopp jàppale Sénégal. kon encore une fois nañu góorgóorlu ci lépp loo xam ne lu positif la ku nekk xam defaraat sa taxawaay defaraat sa toogaay ba say acte doon njëriñ say wax doon njëriñ say junj ak say joxoñ doon njëriñ man je pense que képp ku bëgg Sénégal ak foo mën a féete ci wàll woo mën a féete vraiment sa taxawaay moo war a nekk rafet jort ci ñi fi nekk jàppale leen ci loo mën donc di invité waat sénégalais yi aussi di revenir ci loo xam ne actualité mooy suñu doom yi nga xamante ne ñooy def baccalauréat ren ak incident yi nga xam ne am na ci gars yi encore une fois Sénégal bi bu ñu ko bëggee doxal li nga xam ne moom mooy ay loi ak ay règlement yi nga xam ne moom moo régir suñu république bi ak fu mu mën a jógee ak ci service bu mu mën a jógee ci instance bu mu mën a jógee nañu ko respecté ñu bàyyi xel xam ne réew mi mënul développer ci ignorance réew mi mënuñ ko développer ci indiscipline réew mi mënuñ ko développer fekk ñun ñëpp amuñ soumission ci li nga xam ne mooy sunu loi ak règlement waaw di owaat encore le président de la république ak tous les membres du gouvernement ak fu ñu mën a doon li leen askan wi dénk na ngeen ci am rigueur bu leen ci dellu ginnaaw bu ngeen ci yoxi bu ngeen ci recevoir benn pression te xam ne loolu rek rigueur boobu rek mooy tax Sénégal bii soppeeku rigueur rek mooy tax Sénégal soppeeku tey bu ñu nasaraan si rawee ñu naan nasaraan si dañoo yaru ñun ñoo gën a yaru nasaraan si parce que ñun yar nañ ñu am nañ diine mais nag rigueur bi nga xamante ne moom la seen gouvernance yi di appliquer di leen di sanctionner moo tax ñoom dañuy obligé ñoom ñëpp ñu tegu ci yoon. kon encore une fois le gouvernement le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk nañu dem ak rigueur ak fermeté. ci li nga xamante ne moom mooy loi ak règlement ak décision yi nga xam ne ñu ngi koy jël ci lépp loo xamante ne luy soqali réew mi la lépp loo xam ne day tax lépp lu ñu songu Sénégal mu jàppandil ñu dugg ci beneen Sénégalu jubale ak jubbanti asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu Sénégal moo ma yóbbante